naa la nii bilaay walaay. ñoom ñi ngi jàng gisal li lu mu leen di metti ñoom doo leen gis lu terrain doo gis doomu Macky Sall doo gis Macky Sall barke Alxuraanu Karim man mii di wax ak yéen ñun suma votel Macky Sall barke Alxuraanu Karim ndeysaan bilaay walaay lam daaw na wante seen baara Mbàkke bilaay walaay ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. voilà ñoo ko dëggandoor sama genre la nee na musul votel Macky Sall liggéeyam moom moo ko laaj loolu rek mais moom patriote la sur la scène de l'Aérobie l'international il faut ñu comprendre ñu nag ñi ñoo bokk même père même mère seule la lutte libère ñu leen di bëggee da nga leen di jaajëfal nu mu demee la rek mënu ma def teew waaye yàlla baax na à la prochaine l'international l'Aérobie